innove quoi créer quoi fëleel foo xam ne tu vois kenn mosu ko parce qu'en fait c'est ce qu'on va retenir un événement pour qu'il marque les gens il faut faire quelque chose que personne n'a encore jamais osé faire c'est ça yes sir tiens frère nice okay. Le 6 juillet ku ñëwul da nga 6 le 6 ku ñëwul da nga 6 le 6 juillet loolu mooy date bi nga xam ne moom rek moo xew moomoo man dinaa for ñetti cool ak ñetti mbëmbëg bés bi dina mel ni sonkoron nga ca Banjul dina mel ni téeméer yam ci benn butéel gars yi à suivre kon nag le 6 Momo ak Pape Ndiaye Thiopet loolu dara du ko arrangé inchallah photo non les 50 ans yomb de les 50 ans père bi di yëkkati ay weñ nga naan ma ay lan soo bisef si nu muy kiiwee ay weñ ak doon naa yëpp Mr Nicolas Laara bëgg Laara puuj pàcc Laara dëxi sa padre ngay wax ay Laara bëgg Alioune Mbaye ñu commencé maanaam filage dama lay woo nga xool li ma spectacle bu simple les bu simple mais bu am sens c'est très simple ay 4.4 millions instrumentation xam nga ci biir salle mais bu ñu accès si scène ngay xam ni bon spectacle lu jafewul la quoi mais lu imaginatif lu am solo te yow moom boo waxee bëgg dugal ci sa xam-xam daf may intéressé 50 ans lay fêté ah 50 ans du 5 jours 50 ans xoolal laa def furu fa lu ne la may lu ne sama gars yi léegi loolu li may wax ni mais 4.4 oh ak invité yi nag yor peut-être Manu Dibango ak Salif ak Angélique Inch'Allah mais artiste parce que dañuy def la même chose dañ koy def à Paris à la Cigale kon war sa même chose li may def dañ koy def à Paris donc il y a beaucoup de musiciens qui sont beaucoup plus à Paris qu'à Dakar mais fii moom li may accentuer ci communication la mooy invité suma mbokk yi quoi ñoom Youssou Ndour ñoom Pape Ndiaye Thiopet ñoom ak benn gaa yëpp quoi ak jigéen yëpp mais vraiment invité yi moom c'est pas taxawal côté bi ma gën a leer li gën a important ci événement bi mooy que ce soit un événement 50 ans fii laa juddoo fii laa askano fii laa màgga donc invité yi mooy les invités sénégalais surtout moom laa waxoon Youssou Ndour démb rek wax benn téléphone bu yàggee mu ne mooy ñëw nii di def voix off bi quoi incha allah et puis lii nga tëgg bopp nord sud est ouest ñu dajale ñoom ñëpp communication ci scène bi xëpp fa ndënd yëpp dañ ko fay xëpp mu jeex xëpp ko mu tóor est-ce que xam nga fi may wax xëpp dañ ko fay xëpp dañuy ñëw rek xëpp fa ndënd yi xam nga xëpp rek affaire xëpp rek jar na dagg bi ñëw xëpp xam na xale yi xamuñu xëpp ne waaye gars yi ne waa luy xëpp ñu ne dañoo xëpp ndënd yi xëpp ndënd yi gars yi kon jàpp leen ne bés boobu dañuy xëpp ndënd yi ak père Idi waaw bàyyi ko muy ñëw di kii di jéem a jaay ay pass léegi xam nga lu ma bëgg.
pecc mi gën ko ñeme parce que ci askanu pecc mi aussi ci nga bokk jéem gën a la ñeme di wane sa bopp parce que am nga talent bi am nga application bi am nga lépp sénégalais yi gëm nañ la bëgg nañ comprendre surtout la jeunesse gën a la ñeme nag micro bi nga gën ko ñeme gën a la ñeme wax parce que artiste bi da ngay communiquer ngay waxtaan ak li nga xam ne nga sopp te fii mu ne nii moom macha allah bari nga soppe lool donc gën a la ñeme ñaar gën a la ñeme wax gën a la ñeme pecc parce que gis naa la nga def mu tourné noonu ma ne foofu nga war a gën a kii nag gën a la ñeme daal jeex na sa papa yàlla na ko yàlla xaaral ñaar dénk naa la sama doom bi parce que am naa yaakaar ci donc c'est important léegi fi may wax ba ngay commencer di jouer acoustique sa guitare ak yooyu moi j'étais parmi les premiers à être là kenn daaw ma gis kenn mais dama daan ñëw toog di ko seetaan am yaakaar ci yow te yaakaar bi nag wax dëgg yàlla yaakaar bi tasul tey moom je suis fier et tout le monde est fier de toi donc continue dégg nga continue comme ça c'est très important gën a la ñeme ñaari dama la yàlla sàmmal ci biir ak ci biti dégg nga jaajëf Jalama maa ngi nga ko du góor alaaji ñu gaay sa baay mbokku dem alaaji ba samb baayu Papa Njaay ndaanaan le 6 juillet si ses lay doon moomoo caat yaawoote ak Prince Art doomi Youssou Ndour xare ba ca curi cuur ku ca yóbbu buum darka ca la ñu la yeew samba bayaanoo le 6 lay doon ci si ses Papa Njaay moo tax ma ne ko kàddu bëri dëkk Dakar bëri seytaane guy man ci gaal nga yattu ko mu toj weer ko mu fet nga def ci dox mu yóri ko karkati kay booba fàtti la nu bind ci weer wi xoolal ku mus lu mucc moo tax boobu dama ne bul faale ñi lay xaar danga leen raw ñu bëgg laa dab danga ne gaas ñu daal di maas nga wax ñu daanu kër bu ne yuux di woo sarab say beera saf yu rab ànd ak jigéen yu saf yu rab seen reeyaa raw yu rab le 16 assis avec moi le 6 juillet le 6 ku ñëwul danaa 6 waaw kay